lan moo tax ñaari nit ñuy jaay di nga gis kenn ki commencé ci table bu ndaw dem ba am magasin bu yaatu am keneen koo xamante ne danga koy gis magasin bu ndaw boo ñëwaatee fileex ñaar fukki at fi nga ko fekkoon rek foofu nga koy fekkaat. salaamaaleykum maa ngi leen di dalal ak jàmm si VSD Mina Pro maa ngi tudd Amina Diagne di coach ak formatrice si lépp lu jëm si mbirum entrepreneuriat. ndax gën a bëgg liggéey wala gën a ñami liggéey mooy tax nit ki gën a tekki yaakaaruma ko de ndaxte bu doon loolu rek kon mën na am baykat yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy gën a am xaalis tey fii ci àdduna te demeewul noonu. jamono yi ñu nekk nii jigéen di dégg ñuy wax lu bari ci mbirum entrepreneuriat waaye ñu bari ñi nga xamante ne moom ñoo nekk ci li ñuy tuddee secteur informel bi yàgg nañ nekk ci mbirum entrepreneuriat waaye dooti gis ñu bari ñoo xamante ne seen liggéey dina avancer dëggantaan. li waral loolu mooy entrepreneuriat dafa am lu mu laaj. bu dee da ngay jaay lekk nga nekk foo xamante ne amul kenn ku fa nekk ku fay jaay lekk wala am sax magasin boo xamante ne bën nga dem jënd fa lekk dina nekk loo xamante ne lu jafe kon su boobaa yow boo fay jaay lekk day yomb trop nga dajale xaalis bu bari sa jaay yokku. waaye boo demee nag ba am ñeneen ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi foofu ñoom tamit di jaay lekk kon naka ngay def ba nekk koo xamante ne dina ko jaral mu romb ñépp ñi nekk ci koñam ñëw si yow. loolu pour mun ko dangay xam bu baax a baax lan mooy li nga xamante ne moo lay ràññee lan mooy li nga xamante ne dafay tax nit mu jaral ko mu bàyyi ñeneen ñi ñëw si yow. boo bëggee xam loolu dangay seetlu lan mooy li nga xamante ne yow mën nga ko andil nit ñi ba pare mu nekk loo xamante ne day jafe keneen ki andil ko. boo leen seetloo publicité yi ñuy wane ci télé bi mun naa jël publicité bouillon yeex magie saf-safal yeex yooyu yépp nit ki booy jaay produit yooyu du nekk di la jaay ne produit bii moo gën a neex wala produit bii lii moo ci nekk ak yooyu déedéet day ne xaaral ma xool bu baax am jigéen yi nga xamante ne war nañ mën a jëfandikoo produit boobu. lan mooy tax jigéen di faral di bëgg jëfandikoo produit boobu bëgg na de bu toggee ñëpp ne ceeb bi neex na bu toggee ñëpp ne ko soxna si tey de bi fi nga génnee. looloo tax boo leen seetaanee publicité yooyu du ñu nekk di leen wax ñun de suñu bouillon bi am na lii am na lii am na lii déedéet dañ lay wan ki jigéen ki nga xamante ne balaa muy jëfandikoo produit bi mun na am dafa soofu lépp lu bari dafa soofoon wala kenn faalewu ko woon waaye bu mu xasee ba dem ba commencé jaay produit bi rek ñëpp yàkkamti saa bu waxee kaay leen añ ngay gis ñëpp di daw di ñëw pour lekk beex yooyu. loolu pour mun ko def dangay nekk di xalaatee sa client ñi nga xamante ne war nañ jëfandikoo say produit ñoom ngay seet ñoom ngay xalaat nga war a xool waa man kii ma ko bëgg jaay moom lan lay xalaat moom lan mooy ay bëgg-bëggaam moom su jëfandikoo sama produit bi lan mooy li nga xamante ne dina ko andil. su boobaa yow booy jaayati sa produit dootoo nekk di wax rek ne man de am naa lii wala lu mel noonu dangay nekk tout le temps di xool client yi lan la ñu bëgg tey ba pare client yi lan la ñu bëgg ëllëg lan mooy li nga xamante ne dinañ ko soxla ji ma mun leen ko andil ba nga xamante ne dinañ si gis seen bopp bu baax a baax. doo toog rek ne man de gerte laay jaay alhamdulilah fii les 20 ans bu ma nekkee di jaay gerte rek tamit doy na ma déedéet. boo gisee ne client bi bëgg mu ngi jënd gerte client bi bu ñëwee sax dangay xool ndax am na leneen loo xamante ne téye na ko wala ndax leneen ci waxtaan bi ndax am na leneen loo xamante ne bëgg na ko jëfandikoo te amu ko nga tàmbali di ko yokk. boo gisee ne tamit am na ay doom nga xool ndax am na leneen loo xamante ne xale yooyu dinañ ko bëgg nga commencé leen ko jaay. loolooy andi nga mun a yaatul sa njaay nga mun a gën a jëm kanam. du question rek liggéey bu metti dëgg la liggéey bi moom il faut nga liggéey pour mun a gis ci avancement waaye ki lay gën a mun a jaay ki lay gën a mun a am xaalis mooy ki nga xamante ne moom moo la gën a mun a xam client yi lan moo nekk seen bopp. kon tey loolu lañ leen andiloon di leen wax ba semaine prochaine ci prochain épisode VSD de Mina Pro.